jour rek ñu dem toog fee ñoom ñaar di waxtaan di dee reetaan chaque jour. ay Amadou doo bàyyi fen monsieur Seck ak madame bi di ay xarit nga naan def ko da ko nopp laa wax da ko nopp kon moo tax ñoom ñaar ñu ñëw toog fii te yeneen monsieur yi tamit fi la toog di waxtaan. xaw ma laa la wax sama yoon nekk si naa la boole monsieur xaaral ma ñëw dem jëndi ndékki. tardé dina xaaral ma dee daw gaaw balaa gardien bu soog li dina tëj buntu école bi. Voilà, Moussa Saka. Hey, entre Amadou, tu ne viens jamais à l'heure toi. Tu ne viens jamais à l'heure toi. Moussa Saka, il y avait un accident sur la route de Souf. Un camion a bousculé un taxi. Le chauffeur du taxi n'est pas mort, mais sa tête est cassée. Le dérèt est sorti dans le télé. Tout le monde est couru, venez voir. C'est bon, Amadou, épargne-moi de tes explications. Bon, classe, qui peut me faire une phrase avec le mot élève? Monsieur. Oui, toi? Les élèves font un devoir de mathématiques. Bravo. Et quel est le sujet dans cette phrase? Les élèves, monsieur. C'est exact. Applaudissez-la. Maintenant, qui peut me faire une phrase avec le mot maître? Moussa Saka, moi. Oui, toi, Amadou? Je vais aller aux toilettes. Tu me dis je vais aller aux toilettes. Fais-moi une phrase avec le mot maître d'abord. Si tu trouves pas, tu sortiras pas. Notre maître est amoureux de Madame Diop. saa yu récréation jotee ñoo doon toog si digg école bi di dee lekk mburu di dee waxtaanaale. Moussa Saka, tout le monde est rentré sauf moi. Man kese maa fi dee des. Moussa Saka, pardonne-moi. Notre maître n'est pas amoureux de Madame Diop. Dama juum. Ngir yàlla tey sama yaay maa fi la dee tooga. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen